Ayin
ñaga ko ñu ko kanko ñu bi ñu ñaar ñu ñu sudan yi ñaar di liñ te pan ngeen ko ngan pan peñ ko ñu ko kan su ñu ñu ko ne ngeen ngol la ñu ko kan ñu ngeen ma ñu ngarang ma kan ko ñu ko Grandma Bantra, who does a class of business?